What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may ñëpp ñu may bëggee Moustapha Mané Dagoud from Belgium, my community manager Ibrahima Ndaw, you know what I'm saying, Pape J, all MALATHION subscribers, ñii mujjee ñëw ak ñii ñëwaat, you know what I'm saying, gars yi dislike su ma defee vidéo ñëpp laa koy may ah. Bon sama gars yi tey je vais faire une rubrique découverte. Il y a un gosse que j'ai découvert via IG, via Instagram. Boy bi il s'appelle alioune.T.V. Il s'est un fil mais fii loolu def ñu wax la son bi tudd mais gisuma promotion bi gars yi def ci son boobu te son boobu it deserves to be promoted, you know what I'm saying, parce que dafa nice. Baa ma tegal leen son bi ñu get ko quoi parce que boy bi xaw ma ko mosuma gis ah Instagram laa ko kii mais ba léegi gars yi teguñu son am na clip alioune.T.V la yo fii loo def lu ñu wax alioune.T.V nee na fii boobu bëree jàmm ngay wax ak ñoom ñu ne oh dafa ñàkk fayda ñëpp lay xool bu kii am jot boo téye sa bopp waxoo kenn ici ay film ñu ne dafa soof dafa yëg boppam moom du wax kenn dafa may dëkkul si koñ bi patadi patata mu ne fii ba léegi mu ñëw si noonu yaa alioune.T.V son bi naa ko teg léegi lépp laay teg en entier mu ne fii gars yi nee nañ boo maanaam boo solee lu rafet seen xol day baax soo amee lu baax seen xol day baax ñoom dañuy bëgg tout le temps di la yërëm tu vois dañuy bëgg tout le temps di la yërëm naan ndeysaan tu vois affaire yooyu noonu quoi donc tax ma ñëw drop son bi ñu get ko alioune.T.V animateur yi parfois dama xamul leen dal son bi nu mu mënee génn te duñ ko promouvoir son bi am na gars yu génn album lëmm son bi moo leen daax nañ ko get sama gars yi alioune.T.V lay yow waaw léegi rek j'espère que dina leen neex quoi son bi kaa koy get oh shit déglu leen son bi ay way ki def na lii kenn ko defal que le def na leer kooku nekk loolu baaxul fii man doo fi jeex te lu wér ñu koy jeex loo def ñu wax loo sax ñu wax boole bàyyi xel loo feex ñu baax si yow la ñu bëgg li bon si yow ñu ko gis di la yërëm di la tooge naan kooku li gën a la des bu la tax xel li taaw te nga xam di gis ma demee des ni la jege dëgg dina am ci wax asamaan ñu tee boo xam ne fu la waxoo kenn ñu ne xoolal kii nu mu soobee bu nekkee ni ka wax ak ñëpp ñu ne xoolal kii nu mu doxee boo xam ne ñu ne xoolal jiwu mi naaj bi boo nekkee ñu ne xoolal moytu lu moytu tam la dama wallaahi bu doon nekkee ñu ne toog nga fi mas a gis ko mu ci waay fi la def ñu wax fi la xool ñu wax lu leen tee lu ma dee fi la def lu baax nga seen xol di baax lu leen tee lu ma dee fi la def lu wax fi la xool ñu wax lo def lu baax ñoom seen xol di baax lu leen def lu ma gën alioune.T.V la yow fi loo def ñu wax no this boy is gifted déglu ko ku nekk sa ordre la boole ngeen fàtte yéen topp leen trajet bi nga tuddee sa business sa passion sa compétence moyente lii mu nekk sa adversaire fii it's technical li àdduna bi yi bu nga yàlla nit la gën a fonk nit kooku mooy sa xol yi moromu nitam dem liggéey ko doon sax bàyyi leen di lekk seen morom ragal leen dëgg seen borom maanu leen ku nekk sa xol forom nit ku nekk ak ndeer lo def ñu wax lo sol ñu wax waaye kenn du leen te du ma kenn fi loo def lu baax ñoom seen xol di baax waaye kenn du leen again and again fi loo def ñu wax fi loo sol ñu wax waaye kenn du leen te du ma kenn fi loo def lu baax ñoom seen xol di baax sama gars it was alioune.T.V you know what I'm saying boy bi dafa dof quoi you know what I'm saying boy bi vraiment gars yi nañu ko bàyyi xel quoi tu vois parce que vraiment son bi xam solo alioune.T.V nee na fii loo sol ñu wax fii loo def ñu wax fii loo def lu baax ñoom seen xol di gën a baax you know what I'm saying soo suufee di wax ak ñëpp ñu ne dafa ñàkk fayda nga téye sa bopp ñu ne xool ki ne mu soofee nga am alal ñu ne xool Illuminati
Instagram laa ko gis son bi ça fait presque 1 mois 2 mois mais gisuma gars yi def promotion bi ci war donc dafa gars yi bàyyi xel ah son bu neexoon trop fi may tàggatoo mooy sama benn boy Peuzzi benn boy boo xam ne tey jii il est cool tu vois Aliou si may ma ko rek Peuzzi laa indi léegi tu vois moom Peuzzi mooy def concert fële comment dirais-je mooy doon concert Grand Théâtre le 8 avril naka gars yi support tu vois naka gars yi support quoi Peuzzi cool boy sama gars yi la quoi boy bi he shows me respect ay from Jack waaw borom yaa Peuzzi yéen a Mamadou Lamine Mega quoi Mamadou Lamine Mega gars yi xam Mamadou Lamine Mega dama la mooy Peuzzi benn pour la arido you my number one pour la arido up yaa yeah back in the days I swear I will never love again girl you were always on my mind and you out my mind yeah what on that yala no it's nice pour la arido always on my mind you out of my mind yeah what not yala they do my nobody baby girl and nobody April 8 April you know what I'm saying Grand Théâtre nañ ko dem support ah waaw sama gars yi loolu leen tàggoo Peuzzi nga am from Jack from yaa su ma demee 8 avril Grand Théâtre bu ne yaa rek ma génn cool boy na dafa am cër quoi dafa am respect dafa naa vidéo wax ci rapport Fosco yi wax ne Peuzzi du moromu ngaaka ko daxaram mais après teewul booy bi dañuy daje damay show love xam ni critique yi moom da koy jël positivement wala gars yi xam da ngay critiquer rek ñu defal noonu quoi mais xam nga cool boy la te doo ma gën a gore Peuzzi naa la defal sa promotion album bi di ñëw wala laay def ok ay waay non stop na ay pour les arido you my number one baby arido ay baby arido you my number one baby arido ay what on that I swear I never love again nee na waxoon na loolu bëgg a tëddee ay boy yaa ngi ci boppam every time for mine I swear I will never love again it's on my mind yeah hey that do my nobody hey baby girl yeah nobody sama gars yi maa ngi tàggoo Peuzzi doo leen cross bi sama kanam mu ñaaw yi génn maa ngi ñëwaat seen jàmm